opposition bi waaye di nuyu société civile bi bàyyiwuñu kenn ku lim mën ngaa bañ a juum mais da nga dul matal noonu la ñuy nuyoo tey siyaare mbooleem ñi nga xam ne baaxoo nañ di ñu seetaan ci Al Mizaniya muy Mizane TV di leen jox seen wàccuwaay di nuyu sëñ Xaadim mi nga xam ne moom lay baaxoo di àndal ci révélation bu nekk di nuyu DG mi nga xam ne mooy caméraman bi sëñ Xaadim waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Fall Yaram ni ñu ko baaxoo di defee tey dañu amaat mbégte jàkkaarloog yow ci àjjuma ji waaye di waxtaan ngir jàmmi réew mi waaye ngir njëriñ waaye ngir junj yoo defoon ñu tàmbali ko gis muy si jiñ yi nga xam ni yàgg nga ko wax waaye ba nga koy wax yaakaar naa ni régime bi boobu yegg seegul fii si jiñ nag mooy kaso si jiñ nag bokk na ci li nga xam ne te kaso kenn mën ko wax te kenn convoqué wul kenn ñu tàmbalee gis convocation yu bëri yoo xam ni tàmbali nañ ko gis ci régime bi fi ne ak ñi nga xam ni ñoo amlante seen biir ba ñu tàmbaleen di woolu kenn par kenn ku ci mel ni Madiambal Diagne ñu woolu ko tey ku ci mel ni ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias ak yeneen peut-être yu ñu yëgul ñu daal di leen woolu ñu war a wuy ji ak ka nga xam ni moo di procureur fas yéene taxaw ak moom ngir waxtaan ak moom waaye ngir wecce ko moom kaddu ngir fan la wàññante di mujjee ki gëtam loolu Mizane bi yàggoon ko wax loolu Mizane bi yàggoon ko révélé tey bi ñu yeewoo wala démb bi ñu yégee ni convocation yi tàmbali na est-ce que introsé waat na Mizane bi ngir xam mujj ga waaye it la Mizane bi taxawee woon ci jëmm joojee noonu la taxawee rek lan mooy wànneen fan la maa neen te mën a mujjee bëtam ci ñi nga xam ni ñoom la ñu convoqué. waaw jërëjëf sëñ Xaadim ci question bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ko te Mizane bi yàgg ko souligner yàgg ko wax yàgg ko xamal réew mi yàgg cee bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoom la concerné tey liñ ko doon wax rek ni wiiri wiiri jaari ndaari ndax yàlla moo dogal at mi di atum sijjini nag di kaso ndax dafa jàpp kaso ma wax ni diffamation yi dana bëri mooy waxal nit loo xam ne buñ la woowee laaj la ana sa preuve doo ko mën a génne dina bëri ñoo xam ne dañuy dem kaso àggoon na ci wax ni mboolem jàpp yoo xam ne gisoon ngeen ñu di ko jàpp nit loolu jàppantu la mun a jàpp gi dëgg ñëwagul waaye sa ci kanam la ca kanam di ngeen gis ñu bëree bëri ñu tëj te ci régime bii lañ leen tëjee àgg ci wax na nit dañuy tëj bay tëjante seen biir ndax loolu natiiru at mi la waaye dogal la sunu borom subhaanahu wa taala di dogal ci mbiram yi kon lu ne fi nit ne nag njëkkam al arwaaxu junoodul mujannada sëñ Xaadim kon convoqué yi nga xam ne ñu ngi koy convoqué gars yi ak ñeneen ñu convoqué gul nga xam ne convocation yi dana gën a taqarnaase tëj yi tamit dana gën a bëri lool li ko sabab nag mooy loo gis rek ak tempsam ak waxtoom te waxtu wi dafay waxtoom jëm ca kanam wane ñu bëree bëri bu ñu waajalul seen bopp danañ dem kaso mooy tey woo nañ Madiambal Diagne mu war a wuy ji Adama Gueye it ñu woo ko mu war a wuy ji muy Adama Gueye ñu woo tamit ki nga xam ne mooy Barthélémy waaye woowaat ak ñeneen ñi nga xam ne tey amuñu maanaam baat wala amuñu yenn siw yi waaye ñu ngi leen di woo nànk par nànk ñuy wuy ji kon sëñ Xaadim yëf yaa ngi noonu convocation yi daal mi ngi noonu bu demee nag ci mbiru ki nga xam ne mooy Barthélémy Toye Dias moom it tamit bokk ci ñu war a wuy ji Mizane bi yàgg ko attuloo maytuloo ko wax ko ne defaraat toogaayam te xam ni bu maytuwul dina nekk victime boo xam ne li ko sabab dafa bëri te tey dinañ ci ñëw farañ fàcce ko bu ñu duggee ba war a nekk ci diggante lan moo waral Barthélémy Dias digganteem ak régime bi ñàkk neexoo bi ak boo maytuwul ñu fay ko kamaj boo maytuwul tamit ñu xañ ko lépp loo xam ne ndombal tànk la bu jëm ci moom laata ñuy dugg ci Barthélémy est-ce que convocation yi tamit ak nguur gu bees gi fi ne est-ce que convocation yi ñuy convoqué est-ce que baax na ci ñoom ci faatu nguur gi nga xam ni moom la ñu yor waaw loolu yàgg naa ko wax ndax ki nga xam ne mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu bokk la maanaam fayantoo jigu leen waaw fayantoo jigu leen te it yaakaar naa ni nekkul sax kuy fayantoo wala boog du nangu kenn dugal ko ci gaamu li nga xam ne moo jëm ci fayantoo ndax wax naa ko fii ci ay révélation yu bëri wax ni tëj dafa nekk lu doy waar
ndax boo ko defee doomu aadama rek da nga ko dara jaal mbaate muy ëllëg ku muy baal su doon dafa bàkkaaru day set si bàkkaar bu dee borom daraja la it darajaam day gontu fanaani feneen fu gën a kawe fa mu nekkoon ba wax ni tamit bépp nguur looloo tax lu koy gën a gaaw a daaneel mooy tëj ndax liberté doomu aadama dafa nekk lu doy waar moo tax ma ni ku nangoo fay buñ la mënee bàyyi ñu bàyyi la bañ la dugal si jinni waaye si jinni boobu tamit li ko waral mooy yàlla day jabbaaru boo xam ne bu la bëma xeera fu ko neex ngay dem at mi tamit taxawaayam moo gën a yombal loo xam ne tey mën na dem ba ministre de la justice wala procureur wala président bi wala PM bi wala keneen ak keneen maanaam di jël di yéene nit ki wala mu di ko jéem a tëj wala ñu koy jéem a convoqué maanaam tëj ko ba damm caag bi li koy sabab mooy li tax mu di leen yomb mooy at mu nekk ak sifaatoom sifaatu boobu tamit day bàyyi jeexintal boobu ci ñi nga xam ne ni ñooy acteurs yi wala doomu aadama yi ndax yemul rek ci ñi nga xam ne mooy gouvernement bi waaye ku ne xam na ni boo demee ci police yi wala dem tribunal wala nga dem gis nga convocation yeeg affaire diffamation yeeg plainte yi mi ngi mel ni xay ci kaso yi waaw ci police yeeg ci gendarme yi loolu li ko waral nag mooy doomu aadama li mu doon muñ ci yeneen at yi njëkk yi ci ku ko def mu ne garaawul day mel ni at mi ak sifaatu at mi ak tolluwaayam day pousser nit ki mu def ko te fekk na da koy def mais du maanaam sagoom mais lu nekk loo gis lu nekk la ko yëngale ko ëpp doole waaw kon loolu tamit wane na ni tëj gi baaxul ci gouvernement bi waaye falaa budda it gis naa ni dinañ ko def ay nit ba tey foofu la misaan bi taxawee. waaw ba tey misaan bi dafa taxawee foofa wax ni tëj bi falaa budda la te dinañ tëj ba tëj ku ñu foogewul wax na ko danañ woo ba woo ku ñu foogewul waaw te boo moytuwul du yem ci ñoom donc dina dem ba ci seen biir ñi nga xam ne dafa bokk ci seen biir boo moytuwul ñu àggalante wala ñu jëflante wala ñu demlante boo xam ne boo moytuwul kaso am ca yoon. waaw ci ñoo xam ne dañ naan ñii Pastef lan wala ñii dañoo bokkoon ci coalition Diomaye président. sëñ Xaadim kon loolu la ñuy résumé ci wooyi ak yeneen yu ko gën a xóot. waaye léeg-léeg ma toog ba mu yàgg ma wax kaw gi nii rek bàyyi la ca biir a biir. waaye bu ma toogoon xóotal ko. ba li ko waral incha allah bëgg naa bu mardi ak jàmm. ba ñu fi yàlla bàyyee. mu bokk ci révélation wu mardi bi lan moo sabab dëgg-dëgg saraa ko gën a toj yëfi algorithme bi comme code alphanumérique bi buñ ko dugalee algorithme bi mën a génne bu baax a baax gën a saraa ñu gën a misaan lan moo sabab point par point ba tëj bi di bëri ndax misaan lépp lu mu wax rek xanaa muy loo xam ne ma tàyyeel kaw gi wax ni nangam dana bëri rek yam foofu waaye bu ma ko saraawee ba gën ko toj gën a introsé misaan bi nit ñi dinañ dem ba ni ay na wen kii fi mu ko teg fu leer la tegu ko ngir comme li xew jamono ji rek mooy di dox ci actualité wala bëgg a dox ci maayinu nit ñi wala bëgg a gis ni coowal politique bu amee mënta ñàkk li mënta ñàkk de misaan bi nag dafa wuteeg loolu moom lépp lu mu teg rek du ko def ngir information du ko teg ci nangam war naa mën a am wala nangam ndax léeg-léeg ñu convoqué nit te duñ ko tëj léeg-léeg nga gis ñoo xam ne waruñu leen woon convoqué mais dañuy jékki-jékki toog ñu ne leen diw am ngeen convocation kaay leen wuyu wala ñu waxoon bu yàgg ba yaakaar ni jeex nañu woo leen ne leen kaay leen wuyu yoon muy mbetteel ci ñoom fu nekk ñu daw di fa def déclaration wala seeni mbokk daw di fa jóg te fekk na dañoo waroon a ut solution avant problème waaw da ngay jiital solution avant problème mais Sénégal dañuy bàyyi ba problème am ñuy daw di wuti solution waaw moo tax fii daal ku fi aw dee